أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara noo ngi jiital nag ci nuyoo yi ak ziyaar yi Cheikh Sayer Mbaye di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér gi yaram di ko ñaanal njabootu Cheikh Ahmadul Muxtaar gi yëpp radiyallahu taala anhu. gannaaw loolu mbokk yi bu ngeen gisee toogaay bi ak xew-xew bu tedd bi nga xam ne moom lañ dëgmal di gàmmuk yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu di ko defee ci ëttub Cheikh Ahmadul Kabir radiyallahu taala anhu. loolu bu ngeen gisee toogaay bi di ngeen xam ne kon fédération Banu Bakrin ñoo toogaat di mbooloo mi nga xam ne ñoo nosoo di taalibe Cheikh Ahmadul Kabir radiyallahu taala anhu kenn ku nekk ak fa nga ca càllawloog fa nga ca soqe ko ñu dëgmal nag bis bu tedd di mawlidu rasul sallallahu alayhi wa sallam te nga xam ne sang bu tedd ba Cheikh Ahmadul Muxtaar radiyallahu taala anhu amul woon benn bis boo xam ne moom la daan woote bu dul guddi gàmm. looloo waral nag bu daan ñëw comme ni ngeen ko xamee woon mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo fasoo ci moom te nekk ci ay gox yu fasantikoo yëpp daanañ boole seen bopp nekk wenn say ngir fas yéene lépp loo xam ne wër na makkaan mu tedd mi di kër Cheikh Ahmadul Kabir biir kër géeg bitti kër géeg tali yeeg yëpp ñu seetal ko ba mu set wecc. loolu nag moom moo dëgmalaat comité bi nga xamante ne si moo yore wàllu nettoyage bi ci njiital Serigne Pape Gueye mi nga xam ne moom laa toogal ci sama càmmooy feggoog it Serigne Abdoulahi Gueye mi nga xam ne moo fare fii ci makkaan mi ak Serigne Cheikh Ndiaye jëwrin mi nga Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moo jiite groupe bi nga xam moom la ñuy wax jëf ngir Ahmadou. dama leen a tudd ñoom ñi teew nii rek waaye mbokki jëwrin yëpp ñëpp ñu ngi ci ginnaaw ñu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi di ko sumbandoo di ko yëkkateendoo ak a tegandoo. kon loolu daal ñu war a jëm nag ci dimanche incha allahu le 24 war koo tàmbali liggéey bi jëmale ko dimanche 31 incha allah comme ni ko xale yi daan defee nga xam ne buñ ko daan tàmbali daawuñu ko arrêté lu dul ne li ñuy ne setal lépp dafa mat. jéego yiñ ci waroon a dox nag ci lu jëm ci matériel bi nga xam ne moom lañ war a jëfandikoo ci bis yooyu ñañ ca waroon a jokkanteel muy waa UCG ak waa mairie bi la ñu waroon suñ digganteeg ñoom muy yëgal leen ko ak sàkku ci ñoom matériel yi nga xam ne moom la ñu war a jëfandikoo am nañ yaakaar bu rafet ci ne incha allah ñoom it nañ ko daan defee noonu lañ koy defee waat te ndax noonu la ñu ko diggewaat. kon jàpp nañ ne matériel bi ñu war a nettoyer lu jëm ca brouette yaag pelle yaag broche ya nga xamante ni si mooy broche yi ñuy bale tali yi ak pelle yaag ya ca aju lépp incha allah am na njort bu rafet ci ne ñañu ko daan indil danañ ñu ko indil boole ci pelle mécanique yi nga xamante ni si ñoo war a tonni suuf si yooyu yëpp incha allah ñu ngi koy taaxeerlu di ko xaar incha allah. kon daal loolu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay taalibe maam Cheikh yi te dëkk fii ci Louga nañu xam ne dimanche moom la ñuy commencé seetal koñ bi. commencé ko ci jàkka ji ak li ko wër lépp fépp fu waay mën a nekk te dégg ko na ko jottali mbokki taalibe yi ñun ñëpp bu dimanche 9h pile mu fekk fi ñëpp incha allah ñu fas yéene commencé liggéey bi ba keroog muy yegg. bëgg nañ daal balaa dimanche incha allah dimanche 31 lépp lu fi war a set dana set bu ci yàlla àndee incha allahu tabaraka wa taala. kon xam naa du ma guddal damay jox ki nga xam ne moom naka jekk moom moo daan jiite maanaam comité de maanaam de nettoyage boobu di Serigne Pape Gueye daan ko ànd ak soxna Khoudia Gueye dama koy bàyyi kon jox ko kàddu gi bu ko defee moom it mu sof ci ay kàddu yu woote ak ay kàddu yu yëgle incha allahu bisimilah sëñ Pape. asalaamaaleykum wa rahmatullah xanaa ni ko Baye Sayer waxee rek duñ ci mën a toftal lu bari liñ ci bëgg a toftal daal mooy comme ni mu ko waxee rek di woo bépp mbokk taalibe ñi woo ñëpp diggante dimanche le 24 incha allah ba le 31 incha allah bëgg nañ cee taxaw comme ni nga ko daan defee rek maanaam bëgg nañoo setal fépp fi nga xamante ni wër na kër maam Cheikh gi suuf bëgguñu koo gis ci kaw tali bi incha allah loolu daal lañ doon sàkk ci bépp mbokk taalibe lu ci waaye mën rek na ko ca def incha allah di ci sàkku nag
muy góor muy jigéen surtout ñu dëkk ci koñ bi dañ leen koy ñaanal ñoom ñëpp nañu génn incha allah ñu mën a defar liggéey bu soobee yàlla yonent bi jërë ngeen jëf. waaw kon jërëjëf sëñ Pape moom it kon woote bi leer na xam naa liñ ciy sof rek mooy sunu mbokk taalibe yi nga xam ne yeneen i daayira lañ te nekk ci yeneen i dëkk am na ci ñoo xam ne xëy na ku ci wayafam may ko maanaam ak jotamit may ko bu bëggee barkeelu it wàññiwul dara incha allahu bu dimanche ñu teew àndandoo liggéey bi waaye daal ñi ngi gën a woo daal ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk Louga ngir jege gi ñu jege maanaam makkaan mi bu ko defee lañ fay def tamit incha allahu yéene jën ca yéene mooy lu cay juddoo ci yiw ak tuyaaba ak maanaam ngërëm yàlla nañ ko bokk ak sun mbokki taalibe yi nga xam ne ña nga fu sori te maanaam tënku sori man leen a maanaam tax mënuñoo teew wala ñàkk jot tax mënuñoo teew li ni yéene bis bu ne loolu laay wax fii buñ fiy liggéey ñun luñ fiy liggéey lu ne yéene ja mooy yàlla nañ ko bokk ak suñu mbokki taalibe yëpp ak fu waay mën a nekk yàlla nañ ci yàlla boole ñun ñëpp li ñuy bëgg a def nag yàlla na ko yàlla def muy jaamu yàlla guñ nangu te ñun ñëpp ñu jële ci ngërëmal Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbay radiallahu taala anhu kon mbokk yi daal dimanche la ñuy soxla war a commencer nettoyage bi ngir waajale ko gàmmu gi dimanche le 24 mooy dimanche bii ñu dëgmal di képp koo xamante ni si jot nga ko it na nga ko jot li sa morom incha allah bu ko defee wax nañ matériel yi tamit demandé nañ ko ci mairie bi ak waa UCG waaye dàq ko wut ak koo xam ne am na matériel boo xam ne jàpp na ne lii bu ko indee dana jariñ ci liggéey bi it dàq ko wut ak loolu moom mu indaale ko incha allah ndax bari gi moom du ci yàq dara loolu moo doon kàddu yi ñu ngi tuub tey jégglu di ñaan suñu borom mu may nu yegg ci gàmm gi ci jàmm ak salaam